ñuy soññee màggal gi fukki fan ak juróom-ñett waxoon naa ko ci tabaski gi ni sëñ bi nee na du wax ni moo gën tabaski du wax ni moo gën korité du wax ni moo gën tamxarit du wax ni moo gën gàmmu ndax fi la ko fekkoon waaye ku di murit te yaakaar ko day bisu màggal gee gën ci yow. sëñ bi it moo waxoon ni sama bis bi ku ci ànd ak man fii ci àdduna ëllëg danaa ànd ak yow dugg aljanna sëñ bee ko waxoon maanaam bisam bi bu dikkee ku ci yëngu ku nekk def naa la ab soppi donte yow defuma ko te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni fa man ahya sunnati faqad ahabani képp ku ngeen gis muy def li ko yàlla digal te teg ko ci sunna sama soppee ngoog te fa man ahabani kaana ma'i fil janna ku ma sopp ku nekk bu ëllëgee maa ngi yow ñooy ànd dugg aljanna kon mu góorgóorlu ci bis bi nangoo naa ci Serigne Saliou mu ni jaay kër day màggal gi toll na ko foo xam ni jaay kër du mbiram waaye su màggal gi jub si woon te mu mel ni li mu war a natt ci màggal gi war ko caa def jafe na kër gu mu am dana ko jaay dugal ko ci màggal gi loolu nangoo nañ ko ci sëriñ bi nangoo woon na it moom mu wax ni bis bi sëriñ Abdou Lahad di yeewi nit ñi màggal si woon ngir ñuy dellu si waat ci seeni kër bis boobu laay tàmbalee waajal bisu màggal bi gii del si déwén kon nag màggal gi foofu la toll ay doomam foofu la tollu sëñ bi nan donga yi nañ ko xam te waajal ko màggal gee gën ci ñun lu mu mën a doon màggal gi it bu xasee raw loo mën a amati mën ngaa amab yool waaye amaat yoolu màggal day gën si boo mënul sa bopp nag gi nga dëgmal fasal yéene loo am def ko ci kon màggal gaa ngi noonu yu ñëw yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm nu dugg ceeg jàmm te bu ñuy dellu si ci jàmm yàlla na nu indiwaale yoolu màggal ak fu waaye mën a bàyyi ko waxoon naa ko ci korite gi ni Serigne Saliou moo na waxoon ni bi Serigne biy dem danoo booleeg Serigne Amsatu ni ko dénk naa la njaboot gi waaye nag bàyyi naa xel ndénkaane sama bis bii muy fukki fan ak juróom-ñett lépp loo xam ne doom la muy sama doom te nekk ci kaw suuf digal naa la nga dugg biir këram toog ak moom soññil ma ko waxoon ko ni maa la joxoon digalal nga soññil ma leen ñu xam ni sama bis baa ngi nii Serigne Amsatu loolu da ko daan def fu màggal gi jotee bu ñu nee suba la kërug doomi Sëñ Tuubaa jëpp dana fa dugg tooga yow ne la sa waajura ma waxoon ni la bis bi bu dikkatee naa ñëw soññ la kon nag def naa la ma sa bàyyi digaloon dem naa maa ngi ci keneen sëñ Moustapha Sy toog naa ci kanamu sëriñ bi ca sañtu lagan bu njëkk ba mu ni Sëñ Tuubaa day waxoon na fii ci njaareen ni sama bisu bii nga xamante ni mooy fukki fan ak juróom-ñett ku bëgg naa ku ne am fi kër ku fi munta am kër na nga am pàkk boo xam ne bu màggal gi ñëwee da nga fa daje ay mbooloo di la fa toog foo xam ne bu bis bu dikkee nga dajale fa mbooloo ñaar mbaa ñett di leen jox ndox mu ñu naan ca la jàpp ni jox leen aw ñam wu ñu jëfandikoo danaa bàyyi ko ci sama barab bi dox sama tànk ba dikk xool la xool ña ngay bëggal bu ëllëgee maag yow la loolu ci kanamu Serigne Saliou la ko wax waaw kon nag benn bis képp la bis boobu nañ ko bàyyi xel te mi ngi ñëw yàlla nañ ci àgg ak jàmm te weesu ko jàmm te yàlla jox ñu xéewal yaatu ci daraje borom màggal gi ba nu mën koo màggalee ni ko borom bëggee sëñ Moustapha dalaloon na xeli taalibe yépp dañuy wan danoo am gan goo xam ne bis bu ne dañuy gane si waaye ku neex a ganale ndax buy ñëw da indiwaale li ñu koy ganalee kon loolu dalal na xeli taalibe yi bu dara amagu ni bu màggal gi egsee rek xéewal dana bari waaw loolu rek nu ngi balu àq nag taalibe yi di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa yal na yàlla dolli jàmm yal na yàlla dolli xéewal yal na yàlla dolli sutura xasida yi bu leen di bàyyee jàng ni taw mel ci àdduna ñu mel ko ci suuf si mel ko ci garab yi mel ko ci nit ñi mel ko ci géej gi mel ko ci fépp ci doj yeeg lépp noonu la njàngum xasaayit mel ci àdduna fekk ñu ngi koy jàng rek xéewal di am xéewal yay amit day doon xéewal yi sunu borom yoo xam ne lenn seytaane du ca bokk waa kon nag nu maase ci di jàng xasaayit yi te di ci yéene lañ bëgg Serigne Saliou it jàngale woon na pas-pas ci booy jàng xasaayit dani booy jàng xasaayit te yéenee fas ndem da nga koo bëgg ndax sëñ bi moo faggul kiy jàng xasaayit la ko war moom moo ko warul boppam waaye soo demee nag ba am yitte ba di ko ca fas ko laata ngaa tàmbali soo yeggalee njàngum xasida mi sëriñ bi nee na xasida ga nangootul ngay fas kon ñi koy jàngit ñu xamaale ko ci noonu bala ngaa tàmbali na nga yéene pas-pas li nga bëgg ci xasida